su ñewul yeen 20 secondes fi la ko fekk daan ko am fi di songuma am ci mo songa dooto ko dole di ki limi wax ni da ko gëmul man limi ko ba legi teguma sama tank sama gëm gëm la mako mën fuf mom xamna ko sax fama duma ko ndax mu yaru barke seigne touba ñima mo gëna tap ci mbeuri la 14 août la la wax dina la duma daan bobu jappé ray ma te limi la wax gëmoko la yow xamna la duma la bërek yow yam ci dina la duma dok lay daan bon mbeugum su duma ma la man ki la man ku dul yow a partir suñu nox né mom na li jënd nu ma daané mom dama lay dal mu lay neex mu lay naxati ci za bala na la duma Salam malakum rupu rappel rupu